frère dama découragé wu ci sama àdduna dund gi sax dee moom a ko gënal. saay looy wax nii frère buñ découragé li nu dal du weesu ci kenn mën naa dal nit ku ne dal na ñu bari du benn yàlla moo ko sàkk wàcce ko ci doomu aadama yi ngir nattu gëm-gëm yi fan la toll ci biir xol yi soo mënta contrôler sa bopp di nga weddi wala nga def la warta def bam tax la xaddi jëfandikool sam xel te xalaat bu baax li ngay wax nii mën ngaa sànk sa bopp ndax mën nga ca jële merom yàlla nii bul fàtte ni dara mooy doon dara soo amul dara bis dina ñëw say buntu ubbeeku nga gis dara li nu dal du wees ci kenn ndax nit doon na dara mu xëy doonatut dara lii du dara jaar-jaar yi àdduna rekk la santal yàlla tey mën naa naqari ëllëg mu neex ñàkk ak am moo ngi ci loxoy yàlla. frère est-ce que xam nga ñàkk dafa mel ni ab virus bu yàlla di bracelet ci nit ki mu koy teg lu diis. loolu dëgg la waaye lu mu diis dina masa oyof su la yàlla yenee ab nattu xamal ne da la bëgg doo ko soof. frère dëgg la gis naa li ñuy daj saa su ne ñoo ngi ci lu ne di jiim lu ne ñoo ngi ci marché bi di dangi di daj lu ne moo xam mu tàng baa mu sedd ñoo ngi bay sunu waar ba tax na ñoo ngi yéeg mitit wu ne waaye frère ci li ñu ne bu ñu ci kenn génnee dereti gor bi daw ci sunu yaram nan di ko wone fu ne frère buñ mës a jaay sunu ngor mukk ndax alal ak lu mu metti metti buñ def lu xaram ndax alal frère nan doon ay muñkat segam nattu day dal yonente sàkkamtuma laa ñun xolal soppe bu tedd bi Muhammad li mu daj moom sax dafa ñàkkoon ak fii ci sunu réew bari na ñoo xam ne laataa ñuy am danoo sonnoon daj nañ coono wu ne waaye taxul ñu bàyyi mukk danoo muñoon frère nit xëyit am te mu lëndëm dog di leer moo gën mu leer dog di lëndëm te sunu yoon dina masa leer ndax yàlla fàttewuñu sunu wërsëg su waree ñëw dina ñëw yàlla gis nañu nan continuer di def effort frère ndax ndimbal ci loxoy boroom bu ma déggati baatu découragé nan nangu ndogal li du ñun kese am nañ ciy moroom frère buñ mës a tàllal sunuy loxo di yalwaan fekk ñoo ngeeg sunu kàttan nan di ñafe buñ faale noon yi ñuy retaan. non wax nga dëgg waaye ñun kenn nawloo wuñu ana mbokk yi suñuy waajur bi ñuy wonee ginnaaw ba tey kenn faale tuñu. frère gis naa sunuy mbokk dañuy daw ndax li ñu ñàkk mais fii àdduna la soo amee bari mbokk waaye soo ñàkkee raf la ay mbokk kenn nawloowuñu ndax jekkuwuñu àdduna kenn duñu yëgal dara yëguñ ne ñoo ngi ci àdduna kenn duñu woo ci dara ndax amuñ ci ñun intérêt joxuñ ñu cër dañoo jàpp ne lu bon ñoo ko mérité te xanaa dañoo xamut li nu dal muy ñàkk mën naa dal ku ne ndax nit a ngi am xëy ñàkk nit a ngi ñàkk xëy am xewee na fu ne. merci beaucoup frère dégg naa sa wax gën nga ma encouragé wan ma lan mooy àdduna dinaa muñ nattu bi xam naa lu mu yàgg-yàgg yàlla dina ko mës a teggi frère nit ñi war nañoo dégg li ngay wax ndax ñu xam ki ñàkk yàllaa ko xañ ngir xool ak muñam fan la toll te ki am sax yàlla moo ko jox ngir xool ba xam àdduna dina ko jay maa ngi ñaan mu teggil ñu lii ci teggin bi gën.